Thank you very much, Cham. Content at Trop. At Ninga Andal. Thank you. How many you need the same family? Wow. You're Mugana Hamante a long time. Journalist at New Liberal. Wow. Ki ñoo nekkon di bilater kuna c'est ça ñoo nekkon ñoo nekkon simple waay xamanté wuñu you know because dama ko dal gis ni rek waay you know minanté wuñu to that extent so it means ne we are going to be family bi la mona Gambia we have to be very careful ñu nebbe benale ñu nebbe na mbokale so I am very happy comme li nga wax bi recognition bu mag la pour man parce que bi mo nekk rek first time outside football ñu ma tudé dara so it means the con suma don def dara dama ko wara yokal dege ni ñang ma baye hen suma don def one I have to do it 10 parce que di ñangé baye hen so comme le Mr Diallo wax xamna lima def in term of sports referring in particular ñeneen ñu bari war nañu roy pour def lu baax parce que suñu diga bi num ndawé ni ñu am ko xamne mu ngi represent Gambia ci international competitions lolu ñepp war nay sé top xalé yi ki nga xamne ni football la wo mbor la wo basketball player la whatsoever su lay muñti yëngatu rek war nga try comme le sénégalais dama nga dégg ci dal rew nak so ci nekké dama dégg ci ndur diko odou rew so ci nekké try bi bokk ci wuy bi déssane té na wuy nekk wuy bu rafet waaw té li xamna na du MP parce que manama bugal lamba la sonde mangi ci bir mangi seral lamba c'est rek ndaiss mangi tok ci bir nit ñi ticket 250 la ginaaw ma dem tok 350 ma dem tok fo xamna ken xamuma ma sama boy bi rek kal ñu na ñu dem tok ñu nek fofu non be 12 o'clock ndaiss waaw waaw of course some people rek nga ma mu recognize ah ki fofu la ki ndaiss ndaiss lan bure ma len bure I like bure too much ndaiss too much parce que so neke so ñu ci kok yaro ci kok waaw yo xamul dara moy bure waaw definitely ki like bure ki mama la jogi ak man suma diga meme so ci so cham on a point of in a final loop I am very happy very happy comme dañ ko commencé ci bismillah rahman rahim sonné ñew ñu boré mu né ñu jé ko ci alhamdullah rabbil alamin mashallah I want this thing to continue cham inshallah I want it to be done every year inshallah it's the first edition what is the first edition wow. Exactly so ko défé mu gëna mak wow. Déssa té at this moment tamen lu mboné bané xamna ay xamalé yo xamné ni at least lamb suma ci duggé maybe